الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أحباب سيدي أحمد التجاني رضي الله عنه بكو جلدي بكو طالبي زاوية مولانا أبي العباس أحمد التجاني رضي الله عنه يعني إذا كان لك سيدنا سيد عبد المطلب لك جبوتم لك من يوفي دفتك السان بيغا حمني الحمد لله mom lay def wazifa invité ki nga xamné moy sidi mohammed el kabir di kenn ci doomu bayam yi nga xamné ño nek fele khalifa ci maroc ci zawiya cheikh tidiane radi allah anhu tay nak sunu wazifa bi ñong koy defé fi ci mosquée cheikh ahmed tidiane radi allah anhu ngeen def ni ni bind ci une grève le 19 décembre 2021 par Sherif Abdul Muttalib Tijani khalif de Sherif Mohammed Al Habib Tijani représentant de la famille de Cheikh Ahmed Tijani en Afrique de l'Ouest. Alhamdulillah ñoo yexi ni légui pass yene and ak ñun ci waxtu wi nga xamne moy takusan ginnaw lolu ñi and ak ñi nga xamne moy jamaatu sunu wajur alhaji Hussein Diouf yi nga xamne kenn la ci khalifa yi nga xamne ñom la def yalla yalla def ñu jité fi ci hadara yi nga xamne moy hadara yof mom lañ dañ wax ni moy alhaji Hussein Diouf di muqaddam cheikh tidiane bu mag nga xam ne moom la yàlla def alhamdulilah mu jiite xadara bi ci ndigalal sayidna sayid abdul muttalib tidiane alhamdulilah ànd ak famille zawiya bi ñoom ñëpp teew nañu alhamdulilah rabil alamin ñoo ngi nii di def seeni ñaari rakka di néggandekuwaale ki nga xam ne mooy xalifa bi di sayidi mohammadul kabir ñëw insha allah ñu ànd ak ñoom ci waxtu man ni léegi ñoo ngi dégg Cheikh Tidiane sal moo ngi wax ni léegi soretuñu kon ni négganiku léegi incha allah ñëw ànd ak ñoom ci waxtu takusaan ginnaaw loolu ñu ànd ak ñoom. Wa salaamaaleykum wa rahmatullah.